بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ci suura bi ñu nekkoon muy Yaasin ñi nekkoon ci aaya njëkk yi muy fukkeeli aaya ak ñett dem ba fukkeeli aaya ak juróom-ñeent borom bi subhaanahu wa taala ci aaya yi nii mi ngi nettali benn xew-xew boo xam ne nii masoon na xew ci ab jamono ci ñenn ci ay ndawam ñoo xam ne daf leen yónni woon ci dëkk ndaw yooyu ba ñu demee jafe-jafe yi ñu jànkuwante ci dëkk ba problème yi ñu fees ci dëkk ba moom la ñuy nettali ñàkkut ci ñun ñoo xam ne nii dem nga ci ab goox wala ci say biiri bokk di fa woote ci lislaam problème yi mel noonu gaar la fa wala jafe-jafe yi mel noonu gaar la fa suba boo xamee ñooñu fa ñu jaaroon dem ba solfa seen problème ya dina dimbale yooyu itam nga mën fay jaar ba solfa sa problème yooyu noonu borom mi ne wadrib na nga saddaloo ñeleen masalan misaal mooy ashaabal qarya waa dëkk ba ñu bari ci mu façon dañu wax dëkk boobu ñu ngi ko wax Antakiya benn dëkk la ci boori tokki ci biir Shaam yàlla yónnoon na fa ay gaa mi ne is jaahal mursaluuna ba ndaw ya demee ci dëkk boobu noonu ñi wax waa dëkk yàlla mi ne is arsalna ilayhim ma yónni ca waa dëkk ba isnayni ñaar ci samay ndaw fa kazzabuhuma ñi fen loo leen yàlla mi ne fa azzazna ma daldi leen dëgëral wala ma dooleel leen bi saalisin ci aji ñetteel ci beneen yonent boo xam ne dem na ñetteel leen ñoom ñetti ñooñu ba ñu demee ca dëkk ba fa qaala ñu wax ne inna ilaykum mursaluuna ñun ay yonente lañ yu jëm ci yéen wala ay ndaw lañ ñu yàlla yónni ci yéen xaaloo gaa yi ne leen waa dëkk ba ne ma antum illa basharun misluna yéen ay nit ngeen comme ñun rek wa ma anzala arrahmanu min shay'in te yàlla mi ngeen di wax ne moo leen yónni yàlla wàccewu dara yàlla amul bay wàcceb tiire wala muy yónni ab yonent in antum illa taksibuun yéen ay fenkat ngeen xaaloo yonent yi tontu leen ne rabbuna yaalamu sunu borom moom xam na ne inna ilaykum la mursaluun ñun ay ndaw lañ ci yéen yéen su ngeen ko xamee baax na su ngeen ko waaye yàlla moom xam na ne ñun ay ndaw lañ ñu mu yónni ci yéen comme la ma waxoon fële ci naafiq yi wallahu yaalamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun yàlla xam na ne yow ma message sa ndawam nga waaye yàlla itam mi ngi seede ne naafiq yi li ñuy wax noonu fen la loolu la ñu wax fi ne rabbuna yaalamu sunu borom moom xam na ne inna ilaykum la mursalun ñun moom moo ñu yónni ci yéen wa ma alayna illa al balaagul mubin te ñun dara warul ñi loolu jotti yàlla message bi rek loolu def nañ ko pare kon wàccoon nañu yéen fu ne su ngeen gëmee yàlla seen diggante ak yàlla su ngeen weddee seen diggante ak yàlla la waaye ñun loolu suñu yónnee ko waa dëkk ba ne leen inna tatayyarna bikum ñun dañoo gaafu ci yéen bi maanaam yéen seen dikk ci dëkk bi loolu gaaf la ñu jural ci dëkk bi ba ngeen fi ñëwee ba léegi jàmm amatut fi ba ngeen fi ñëwee ba léegi mbayteef ñoratut fi ba ngeen fi léegi ba léegi ñëwee ba léegi taw amatut fi nit ñaa ngee dee feebar a ngi bëri lu nekk mi ngi ci dëkk bi seen ñëw ci dëkk bi moo sabab loolu noonu ñi teg sa neen la in lam tantahu su ngeen daytalawut ci li ngeen di wax nii ak ñun ne yàlla moo leen yónni la narjumannakum danañ leen sànni ay xeer wala yamassannakum minna azabun alim te mbugal nu mit dana bay ko ci ñun jëm ci yéen qaalo yonente yi toon ne tairukum maakum seen gaaf dafa ànd ak yéen léegi daal da ngeen bëgg saa yi leen fàttalee ci yàlla wala ñu waar leen rek ngeen bëgg ñee gaafal a in zukkirtum ndax saa yu ñu leen fàttalilee ngeen bëgg ñee gaafal wala ngeen bëgg ñee dëkkal fu ñu dëkkut wala ngeen di bëgg a wax ci ñun loo xam ne nekkut ci ñun bal antum qawmun musrifuun yéen ay nit ñi ngeen ngox ay nit ngeen ñoo xam ne nii ñi jàggi daye ngeen ci weddi yàlla ak yàq aaya yi nii muy juróom benn aaya yàlla subhaanahu wa taala mu ngi fay nettali ma ne benn xew-xew boo xam ne nii jaadu na war na nekk itam kenn ku ne ci ñun nga jàng ko bu baax settantal ko xam moo tax boo gisee yàlla ni mu ubbee wax ji
wadrib lahum masala yàlla maa leen di jox misaal ay gaa yoo xam ne maa leen yónni woon ñun ci ñun kenn nekkut ab yonante de waaye nag mën nañu nekk muballigh hani rasul comme ni ko yonent saa sama waxee ne ballighu anni walaw aaya kenn ku nekk ci ñun loolu sa warugar la nga wax ak say famille jiital sa njaboot teg ci say waajur teg ci say xarit wala say mbokk lépp loo xam ne tane nga ko doomu aadama yi ci xam-xamu diine nga wax ceeg ñoom wax googu nag moom mas sa neex yonente yàlla mas a yónni yëpp ci kaw suuf alayhim salawatullahi wasalaamu jafe-jafe yi ñu am ak seeni bokk duut ñoom pour seen ak mbaax de waaye la jafe-jafe ñi ngi ko jëlee fan ci xam bëgg a xamal ñeneen wala baax bëgg a baaxal ñeneen képp koo gis mas a am jafe-jafe ci àddina foofu la ko jëlee Abubakar Siddiq sax ci Màkka mas nañ koy wax ne ko yow jàmbur nga xamuñ ci yow dara waaw yow li ñu xam nit nga koo xam ne ko jàmbur nga ko téye sa bopp nga may nañu daa nga toog sa kër jàng sa alquran jaamu sa yàlla amuloo kenn affaire Abubakar xamal leen ne diine ji laajut loolu bopp sa bopp rek déedéet diine ji moom dafa ne sa bopp ngay tàmbalee bay ci sa yow tànk waaye nag lu nekk sa yoon ak ci moom ku nekk itam sa yoon mi ngi ci moom kon sañoo jàng rek toog sa kër ne damay jëfee sañoo itam def lu maa xam lu baax rek toog di jaamu yàlla fi nga toog déedéet sa yoon mi ngi ci lépp sa yoon mi ngi ci ñëpp sa yoon mi ngi fépp itam loolu mooy lii mottali julit moo tax yàlla ba ma waxee ne wal asri innal insana la fi xusri daf ci teg ñeenti melokaan illa alladina amanu wa amilu salihat mooy ñi xam lu baax te di ko def wa tawasaw bil haqqi mooy ñi nga xam ne xam nañ bëgg a xamal ñeneen wala baax nañ bëgg a baaxal ñeneen mooy wa tawasaw bil haqq loolu nag moom moo gën a métti foofu yoon moom baaxal sa bopp loolu du nguuro fexe ba xam loolu du ngóora ngóora mooy nga xam li nga xam nga xamal ko keneen nga baax sax mbaax gi keneen baaxee ci loolu mooy ngóora moo tax yàlla loolu moom dafa laaj muñ wa tawasaw bis sabri kenn ku nit ñun ma nekkuloo ab yonent waaye man nga nekk muballigh ani rasul alayhi salatu wasalaam comme ni ko yonent sama waxee su boobaa nag booy boo nga séentu ne di nga am jafe-jafe ak say bokk di nga am jafe-jafe ak say xarit di nga am jafe-jafe ak say am di jàmm li ñu wax gaa ñii in antum illa takzibuna di nga dégg loolu nga wax dara ñee da ngay fen moo tax loolu di ko sóoraale bu mu la de naqari ndax luñ la wax nii waxoon nañ ko ku la gën fuuf yoon luñ wax itam ne neen inna tatayyarna bikum ñun dañuy gaafu ci seen ñëw loolu itam booy wax nga di ko expect dañ la wax lu mel noonu ñaag nga fay dégg ñaan ki borom tubéy jot di seen dara jotut yàgg nga fay dégg ñaan borom muuraay ñu gaaf leen ci dëkk bi góor gu leen takk ñi ténjilaak yooyu yëpp da nga koy dégg ñu di ko wax waaye yooyu yëpp moom mooy sunnatul iblis wa man tabi'ahu iblis ak ñëpp ñu ko topp loolu mooy seen waxin moo tax bu ñu koy wax itam bu mu la naqari te bu ko def méttilu te li ci gën a doy waar sax mën naa am sa bàyyi ba la jur moo lay taxaw dala sa wooteel sa yére yi nga sol wala sa muuraay bi wala sa sikkiñ bi ba léegoo léegi sax mën nay dem comme li yàlla wax fii liñ fi yegg fii la in lam tantahu la narjumannakum sa bàyyi mën na lay taxaw ne la bàyyi foo si nga wat sa sikkiñ bi mën na lay taxaw itam ne bàyyi foo si nga génne di nga sol tubéy ji jot waaw comme moom li nga sol jotut moom loolu lay jàpp dafa jàpp ne li nga sol jotut dafa jàpp ne da nga war a sol loo xam ne nii moom dafa mel ni la mooy sol te ji nga nit su bonee nit ku bon ku baax daf koy xatal ji nga ne ñuy def noonu mbul foo ne seen sago la de nit su bonee foo fekk kuy wot sikkiñ borom sikkiñ daf koy xatal foo fekk góor guy sol yére yi wotate kuy cëkkal daf koy xatal foo fekk jigéen gi sol xàppate ak da def yaramu neen jigéen ji muur daf koy xatal mbon ak mbaax duñ njaqat ci benn place moom bu toogee du dee compatible moo tax nag yow fekk meloon ni moom rek moom du am jàmm souvent nag loolu da ngay jàpp ne lu normal la rek nga xam yow nooy defee ak moom waaye fu yonent yi yàlla nett di fa ñu jaar ak seen bokk kenn ku ne ci ñun booy ba nga expect ne di nga fa jaar ak say bokk di nga fa jaar ak sa njaboot di nga fa jaar ak say xarit ak say am di jàmm waaye fa ñu jaar ba jàll yow tam fexeel jaar ba fa jàll rek ñoom daal lañ leen wa ma alayna illa al balaaxul mubin ñun daal mbaax gi ñu yàlla baaxee ba xamal ñu ko dañ fexe ba ngeen xam ko su ngeen defee seen diggante yàlla bu leen defut seen diggante yàlla la te itam lañ leen wax ta'irukum maakum yéen leen naqari ñun teguñ leen ko yéen a ko teg seen bopp seen gaaf gi yéen la àndat mooy lu leen naqari de luy ngajji seen xol yi loolu yéen la àndat waaye nekkul ñun ñoo leen ko teg man defuma la dara saago ma la waxuma la lu bon man dama xam sama mbaax jaar ci sama yoonu dem loolu kay lu la ci war a métti yow kon da nga gis moom am na lu nekk ci biir loo xam moo ko métti moo tax ñu nekk in zukirtum pour daal leen naqari mooy ñu wax leen ak mbaax dong wala ñun ñu bëgg a baax loolu rek moo leen métti
bal antum qawmun musrifuuna yéen ay nit ñoo xam ne ñi ëppal ñi jàggi day ngeen ci ak yàqu kon aay yooyu ñu yóbbaloo ko yóbbaale ko bu ñuy dem kenn ku ne nga waajalee ko daje bi ngay dajeeg sa famille daje bi ngay dajeeg say waajur daje bi ngay dajeeg say doom daje bi ngay dajeeg sa jabar wala sa jëkkër daje bi ngay dajeeg sa waa liggéeykaay wala si ñi nga nekk ci uskul bi ñëpp xamal ne dañ dajeeg yow ñu bon ñëpp daal booy bëgg a sóoraale ne dañ tëgg seen ndënd pour fas yéene dékku la bëreeg yow su waa nag nga jël aay yi nga yóbbaloo ko xam ni ngay jëflante wax leen daal wa ma alayna illa al balaaxul mubin te su fekkee leen jot leen naqari mooy a in zukkirtum saa yi ngeen fàttalee rek ngeen am xol bu tàng bal antum qawmun musrifuuna kon aay yooyu la ñeen laltaaya darsi bi ñu yóbbaale ko incha allah ñi waajalee ko dajeeg ñi nga xam ne nii baaxuñ bëgguñ ku baax am dafa am ci nit ñoo xam ne nii baaxuñ bëgguñ ku baax te ku baax daf leen di xatal waaw subaa nga xam yow itam ne liñ lay wax ni wala li ñuy def ak yow nii bu mu la naqari am na ñu la gën fuuf yoon ci ay yonente yàlla jaaroon nañ fu mel noonu te fexe nañ ba jàll yow itam fexeel ba jàll ak sax mbaax rek darsu bu ñu cee teg mooy bu ñu waxoon mooy aqida bi waxoon nañu téere bu ñuy dimbale ko mooy sulamul wusul ki ko taalif waaye la joo xam ne nii ku gàtt fan la ci àddina waaye ku gudd fan la fa yàlla ci ati àddina yi ku fi gàtt fan la lool ndax fanweeri at ak juróom ak ñetti weer la dund ci àddina waaye dund googu lu muy gàtt-gàtt bàyyi na fi loo xam ne nii daf fay des ba ilaa yawmi diini ci tasaare fi xam-xamu lislaam ci anam bi mu gën a yéemoo mooy ci anam boo xam ne daf ko wëy ci wëy yoo xam ne ci baxru boo xam ne baxru bu neex a mokkal la baxru bu neex a jàng la ba tax na moo àlla faatami jamono mooy dund sax waxuma ba muy faatu waaye ci dundam moo àlla faatami ci tasaaroo ba daj ci goox yu bëri ci àddina bi nit ñi da ko jàng di ko jàngale waaye bi ngi tudd cheikhul allama hafiz ibnu ahmad ibnu ali al-hakami kenn la ci ulamaaw Hijaaz bu ñu Hijaaz mooy Makka ak li ko wër kenn la ci borom xam-xam yi goox boobu noonu dëkk ci goox bu ñuy tuddee Tihaama waaye la joo xam ne nii fin bu mu juddoo ay sàmm lañ woon moo tax ci ndawam yëpp mi ngi nekkoon sàmmal woy juróom ay gàttam mi ngi juddee aram junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñeneent ci gàddaay gi 1924 ci la judd tolloog atam junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci hijratu nabawi sallallahu alayhi wa sallam at bi mu faatu mooy atam junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett fanweeri at ak juróom ak ay weer la dund ku gàtt fan la ci fani àddina yi waaye ku gudd fan la fa yàlla ndax turam daf fee des fekk diine mu ngi fee des te diine daf fee des ba yàlla taxañ déndi bii nii diine moom ku fi bëgg a yàgg fexeel ànd ak diine rek waaye boo fi bëggut a yàgg fexeel ànd ak àddina àddina daf fi dut yàgg ba yow nga fee yàgg àddina lu mu fay yàgg di yàggu fee gën a yàgg di ndax da nga fi juddu dee fi nit ñi fàtte la fi soo ànd ak diine nag diine moom daf fay des ba àddina yi jeexee mu dellu fi desaat de continuer moo tax boo fi bëgg a yàgg ji nga ñi fi yàgg ba léegi ñu ngi fi amul kenn ku mën a wax ci diine te doo tudd ku mel ni sahaaba yi ku mel ni borom fuqaha arba ku mel ni borom kutubu sitta déedéet ndax ñooñu dañ doon dund ànd ak diine moo tax dañ fay des fekk diine mu ngi fay des ñi nga xam ne dañ fay nekkoon ak àddina ñoom nit ñi fàtte nañ leen bu yàgg waaw nit ñi fàtte te loolu fii sax bu ngeen xoolee da ngeen ci xam dara ña fi nekkoon fii ci réew mi ci 92 93 yor réew mi moo xam ay président wala ay baay président wala ñoo yoroon ay bi ñëpp fu ne kenn xamatu seen tur te tay moom évité rajo Gambie na leen tudd observe na leen bind am na ñoo xam ñi nga dund sax waaye kenn tuddatul leen lañ jàppoon moo dul dara àddina boo ci jàppee moom dañ la yomba fàtte waaye ji nga kañ fi nekkatoon mu nekk xale bu ndaw ci seen roon muy bun njang ba léegi nit ñaa ngi koy tudd duñ ko mas di fàtte daf fay des fekk diine mu ngi fay des turu bun njang da nga fay des waaye ñoom ñu jàppoon ci àddina nit ñi fàtte nañ leen te deeguñ waxuma laa ji nga buñ leen suulee ci suuf seen doom yi sax ñoo leen di njëkk a fàtte waxuma laa ak nit ñi ñoom deeguñ sax fu nekk ñëpp fàtte nañ leen ku ñu bëgg a des daal jàppal ci alxuraan ak diine feeg mi ngi fay des nit ñi dara fàttaliku waaye loo jàpp lu dul loolu billaay fexeel ba ñu wàccee la fa nga ci sa place wala nga fexe ba dugg ci biir suuf booy pare nit ñi fàtte nañ la moo tax Hafizul Hakami mi ba mu fi jëlee ko ba léegi since 1953 ba léegi turam daf fay des te daf fay des ba ilaa yawmi diine ndax la mu jàppoon du fi jóg mukk muy diine kon ku fi gàtt la fan ci àddina waaye daf fay des ba ilaa yawmi diine waaw daf fay des ba ilaa yawmi diine téere yi am na téere yu mu taalif yoo xam ne nii ci wàllu fiqh ci wàllu aqida ci wàllu usul boo ko jàngee di nga xam ne nii ku yàlla gaaw na may ci wàllu xam-xamu diine la woon ci ay at yu néew ci dundam ci la mokkal alquranul karim jàng leerlu ci wàllu fiqh ci wàllu aqida ci wàllu siira
leerlu ci anam boo xam ne anam bu yéeme la boo xam ne wax dëgg yàlla néew na ci ndaw moromam ñoo xam ne yegg nañ ci maqaam bu mu ci yegg noonu bind na ci tawhid téere bii ñuy wax muy sulamul wusul mu saraa ko shara bu yéeme sara boo xam ne alquran ak sunna la ko saraaye masala bu ne mu indi dalil bi tuddee ko maarijul xubul bind beneen téere bu ñuy tuddee as-sunnanul manshura li i'tiqad taifati najiya al mansura bindi yeneen téere yoo xam ne bokk ak yooyu yoo xam ne yëpp ci wàllu aqida la ko bind téere bi ni ñu ko waxee sulamul wusul la ko tuddee sulam lu mooy firi mooy lu ngeen di wax laada wala escalier yoo xam ne ci la nit day yéegi pour joti ci cosaani xam-xam yi cosaani xam-xam mooy xam yàlla ilmul usul mooy xam yàlla loolu mooy cosaan mais téere bi laada la boo xam ne da nga ci mën a yéegee pour dem ci cosaani xam-xam yi te mooy xam borom bi subhanahu wa taala la ca gën a aju mooy fi tawhidillahi wa ittibaai rasul alayhi salatu wassalam téere bi niñ ko waxee ay abyaat la ko def muy abyaat yu neex a mokkal lool lu tolloog ñaar téeméer ci ay abyaat yu tegal la waaye baxru yu mu ko wëyee te lépp lu aqida laal na ci mu ngi ko ubbee ci abdo bismillahi mustaina radin bihi mudabbiran muina walhamdulillahi kama hadana ila sabili alhaq wajtabana ahmaduhu subhanahu wa ashkuru wa min sawa'i amalihi astaghfiru wa min masawi amalihi astaghfiru wa asta'inu ala nayli rida wa astamidu lutfu fima qada wa ba'du inni bil yaqini ashhadu شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا وبعد هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل فقلت ما عجزي وما إشفاقي معتمدا على القدير الباقي وإن شاء الله mooy muqaddima bu ñu bëgg a tàmbalee fekkee waxtu may na ko ñu mën koy leeral mi ne abdu maa ngi tàmbale bismillahi ci turu yàlla mustaina may aji dimbandikoo yàlla raadin aji gërëm laa bihi ci yàlla mudabbiran yàlla mi nga xam ne mooy settantal mbir yëpp mooy doxal mbir yëpp muina yàlla mi nga xam ne ko am dimbal moo la dimbale loolu ay melokaan yi mu melalee yàlla te itam melokaan yi moom daf ko soxla fii nii nee na téere bi mu ngi ko tàmbalee ci tudd yàlla muy bismillahi waaye nag li mu bëgg a def nii muy bindi benn ay abiyaat yoo xam ne daf koy bind ci xaqiiqatu ahlu sunna ak jamaa mu ne yàlla la cay dimbali ko ndax yàlla moomu ko am dimbal moo la dimbale nee na yàlla itam moo ko mën a gaayit mooy mudabbir di ko bàyyi xel di ko fuuglu ci liggéey bi mu bëgg a taxaw nii nee na mi ngi gërëm yàlla bu baax mi ko defal tawfiq ba mu bëgg a jóg taxaw ci liggéey mel mooy radin bihi mudabbiran muina nee na walhamdulillahi kama hadana maa ngi sant yàlla ci lépp nag waaye rawat na ci yàlla gindi gi ma gindi ba boole ma ci ñooñ islam rawat na mu boole ma ci ñooñ ahlu sunna ak jamaa ndax ba ma boole ci ñooñ islam tasaaroo na tasaaroo boo xam ne lu mat juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ci hadis Herbaat ibnu Saari boobu noonu waaye li ma koy gën a sante moom yàlla gaayit gu ma gaayit ba boole ma ci ahlu sunna ak jamaa yàlla mooma gaayit ila sabilil haqq jëme ma ci yoonu dëgg te mooy yoon siratallahi mustaqima wajtabaana yàlla tànn ma boole ma ci ñi nga xam ne ni daf leen def sabab pour nii tasaare diinaam ci dëgg yàlla tànn la boole la ci umma bi loolu doy na sëkk teraanga waaye na tànn gën naa rëy yàlla boole la nga nekk sabab ci ñi tasaare diine ji loolu wax dëgg yàlla teraanga paasewul loolu waaw loolu wax dëgg yàlla ku ko santewul yàlla dootu sant yàlla mukk diine ji da tasaaroo diine ji da màgg yàlla maa def la nga bokk ci sabab yi loolu sant yàlla gu rëy la moo tamit ne mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ci lépp nag waaye rawat na ci li ma tànn def ma boole ma ci ñi nga xam ne daf leen def ñi nekk sabab ci tasaaroo diinaam ji nii ahmaduhu maa ngi koy sant subhanahu tudd naa ak sellam yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax maa ngi koy gërëm wa ashkuru maa ngi koy gërëm baatab shukru ak hamdu nekkuñu benn shukru dañ ko defal yàlla dañ ko defal ku dul yàlla hamdu nag yàlla dong lañ koy defal moom dañ ko defal keneen ku dul yàlla maanaam cant kenn du sant kenn ku dul yàlla baat yi olof moo leen mënta tàqatle waaye shukru moom firiwut cant shukru lu mooy firi mooy ngërëm gërëm wala delloo njukkal loolu mooy shukru loolu moom dañ ko defal yàlla dañ ko defal ku dul yàlla amma hamdu moom muy cant yàlla dong lañ koy defal moom
moo tax fu ñu waxee alhamdulillahi lañ cee teg lillahi rabbil alamin yàlla doo nga la ñeel amma shukru moom lillahi wa li ghayri moo tax yonent saa wax ne man lam yashkuri naasa la yashkurillah ku dul sant nit ñi doo sant yàlla moom ñaari baat yoo xam ne olof yi ñoom mënuñu naa tàqale ci firiin waaye bokkuñ moom te shukru du lu ñuy wax dañ koy jëf soo dee ba mënoo jëf ja nga ne jazakallahu xayran waaye shukru moom duñ koy wax dañ koy jëf moo tax yàlla ne wala tajidu aksharum shakirina fu ko yàlla tuddee ci alquran daf koy méngale ak weddi yàlla imma shakiran wa imma kafora benn nga sant wala nga benn nga gërëm wala nga weddi rek waaye moom opposite am bokkut ak xam du moom lu ñuy jëf lay doon soo dee ba mënoo jëf yonte sansa mi ne nga ñaanal ko yàlla na ko jazakallahu xayran boo ko daf xam du moom dañ koy def ci làmmiñ alhamdulillah dañ koy wax ci làmmiñ xol téye ko ngay jéem a jëf lu koy firndeel mi ne maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi delloo yàlla njukkal yàlla sant ko loolu war a ko bépp jullit la delloo yàlla njukkal itam war a ko ndax njukkal koo koy delloo mooy ku la jiiñ tiranga yàlla amul benn mi def ci kaw su lu ne yàlla defal na tiranga yoo xam ne war nga ko jël delloo njukkal mi ne yëpp maa ngi koy defal yàlla moo tax yàlla wax ci benn aaya la in shakartum la azidannakum su ngeen ma gërëmee ci li ma leen jox dinaa leen dolli mais wa min masaawi amali astaghfiru maa ngi jéggalu yàlla samay ñaawteef amul benn doom mbindeef bu yàlla bind loolu ne yaa ngi jëf ay ñaawteef yoo xam ak yoo xamul yëpp nag moo tax yonent saa wax ne kullu ibnu aadama xataa wa xayru xataa'iina at-tawwaabuuna doomu aadama yëpp dañ dee mistake ñi gën ci doomu aadama mistake mooy ñoo xam bu ñu defee mistake dañuy jiw dañuy jéggalu donc ku mel ni yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla wax ne ko fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru del sabbal sa borom te di ko sant te di ko jéggalu kon su fekkee yonent bi la yàlla sant bu di ko jéggalu kon keneen ku moom kenn waxaale wu ko te balaa ko yàlla wax loolu fekkoon ne yàlla wax ne ko li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara jéggal naa la li nga say rëcc yi jiitu ak yi nga defagul yëpp waaye ànd ak yooyu yëpp ba ci mujj ak dundam ne na ko wastaghfiru del jéggalu yàlla even boo defu doon bàkkar sax istighfar dañu war di ko wax di ko jaamoo yàlla ndax istighfar ay njëriñam kenn moom lay wax nu mu toll bokk na ci njëriñam day leeral xam xar kanamu julit day ubbi warsak day joxe xéewal day may njaboot yooyu istighfar daf koy def day sabab itam yàlla jéggal say bàkkaar moo tax bu du doon dara sax dañu war di ko def di ko jéggaloo yàlla di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala yàlla ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara su ngeen ko defee yursil sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum anhara wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara yàlla dig na ci ay xéewal yu bëri ci istighfar moo tax mi ne moom ay ñaawteefam mu ngi cee jéggalu yàlla te kenn ku nit ñun am ngay ñaawteef yonent saa salaam ne na moom lu mu néew ci bis bi dana ci jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki wala téeméeri yoon kon su fekkee moom mooy jaamoo yàlla loolu ma ne kon keneen ku dul moom kenn waxut sa mbir moo tax moom mi ne wa min masaawi amali astaghfiru maa ngi jéggalu yàlla sumay ñaawteef wa astainu ala nayli rida maa ngi sàkku yàlla ndimbal ci am ngërmandel yàlla waaw nit ki am ngërmandel yàlla loo jéem mënoo fay yegg ci loolu nga am gaayit gu bay ko ci yàlla am jàppale ak yàlla am taxawu yàlla moo tamit ne maa ngi dimbandikoo yàlla wala maa ngi ñaan yàlla ndimbal ba mën a am ngërmande yàlla ndax li gën a rëy ci li doomu aadama yi sàkku ci kaw suuf mooy ngërmandel yàlla yàlla wax na ci alquran ne wa ridwanullahi akbar ngërmandel yàlla moo gën a rëy loolu njéggal ak yërmande dañ ko ñaan képp ku dee waaye njéggal ak yërmande am na lu ko gën a foor maanaam ne ridwanullahi moo gën a foor rahmatullahi wa maghfiratuhu ridwanullahi moo tax sahaaba yi yàlla waxu leen ne rahimallahu anhum wala ghafarallahu lahum déedéet yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla ne ñooñu man yàlla gërëm naa leen waxaat ci benn ay laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara moo tax l'islam li ñu jàng itam bu ñu tuddee sahaaba yi bul wax rahmatullahi alayhi bul wax yaghfirullah ne radiyallahu anhu ndax ñoom seen maqaama passé na maghfira ak rahma déedéet foofu maqaama koo xam ne nii da nga bëri ay njumte lool la waaye saaba yi fa ñu toll nga xam ne donte am nañuy njumte waaye seen njumte kenn du ko compier ak seen lu baax ñooñu kenn dina wax rahmatullah alayhi wala yaghfirullah déedéet li ñuy wax mooy radiyallahu anhum yal na yàlla gërëm leen moo tax ridwanullahi
nee na moom laay sàkku te yàlla laa ca sàkku ndimbal wa astainuhu ala nayli rida mi ne wa astamidu lutfo fii ma qada nee na maa ngi ñaan yàlla dolli ma ak tëbb maa ngi ñaan yàlla dolli ma kon ak ñeewant lutfu baatab latif bu ñee wax ne ci tur yàlla la bokk foofu la bay ko lutfu xeet la ci xeeti yërmande yi waaye moo gën a foor rahma waaw dañ ko daan misaalee comme yërmande ji yaay da am ci doom ak yërmande baay mooy tolloog rahma yërmande yaay mooy tolloog lutfa moo tax yaay ni muy mel ci doom kenn du ko mel ci doom waaye loolu moom ci yàlla kenn du ko misaal no yàlla moom passé na loolu waaye yàlla moom am dafa bokk ci turu yàlla yi arrahman ak rahim waaye dafa bokk ci turu yàlla yi al-latif latif moo gën a foor yooyu yëpp xeet la ci xeeti yërmande joo xam ne nii am nañu ko yàlla nee nag loolu laa bëgg yàlla dolli ma ko ba ma mën a dékku dogali yàlla yi ndax yàlla am na yu muy wàcc ci kaw suuf kenn muccut ci soo baaxee dina la jàpp soo bonee dina la jàpp te yooyu am ngëm yàlla dëgg am tawfiq gu bay ko ci yàlla moo maa tax nga mën ko lu ñuy tuddee alqada wal qadar gëm dogal yàlla yi waxuma la sa gëm ko waaye ànd ak gërëm ko ba lu yàlla dogal ci yow nga gërëm ko loolu maqaam bu kawe la boo xam ne ñu bëri ci doomu aadama mënuñ faa yegg nee nag loolu laa bëgg yàlla defal ma tawfiq ba ma mën a yegg ci maqaam boobu noonu ba lu yàlla dogal rek ma gërëm ko waaw lu yàlla dogal lu métti bu yàlla dogalee ci man dee wala deele feebar wala feebarle ñàkk wala ñàkkale lu mu mën a doon rek ma gërëm ko waxuma laak nag du ma yem ci gëm dogal yàlla yi waaye dama koy gërëm ndax xam ne yàlla du juum di jaawale lu mu def rek noonu la ne loolu laa ñaanee wa astamiddu maa ngi sàkkoo tëbb lut foo ñeewanteg yàlla fii maa qadaa ci la mu dogal ne na gannaaw loolu lépp mooy wa baadu gannaaw ma sante yàlla jul ci sallallahu alayhi wa sallam inni bil yaqin ashhadu maa ngi seede yoo xam ne seede su dëgglu si man baatab ashhadu ci mag ñi dañ ko daan firee ne maa ngi seede te gëm te óolu te dëggal ne an laa ilaha illa allah moo tax baatab yaqin mi indi ko fii nii inni bil yaqini ashhadu maa ngi seede yoo xam ne seede su dëggu si man la ne shahadatul ixlaas te mooy seede koo xam ne kuy sellal la muy wax la waxuma ko pour ngistal waxuma ko pour ragal dee waxuma ko pour ragal ñàkk wala dara maanaam ne li may wax lu dëggu ci man la te lu ma am yëqiin la ne lii lu am la xam nga nit ñi dañoo joxe ay maqaama comme ni ko yonent sa jàng ci hadis jibril bi tuddi islam tuddi iman tuddi ihsan muy ay marahil yoo xam ne doomu julit daf fa lay jaar buñ ne islam moom lu simple la mooy an nutq bi shahadatayni wal amalu bi sharia loolu mooy islam an nutq bi shahadatayni wal amalu bi sharia loolu mooy islam iman mooy lan an nutq bi shahadatayni ma al iqraari bihima wal amalu bi sharia loolu mooy iman an nutq bi shahadatayni ma al iqraari bihima wal amalu bi sharia loolu mooy iman amma ihsaan nag dafa ëmb yooyu yëpp ihsaan mooy al ityaanu bi hadihi thalatha ala al wajhi al matlub loolu mooy ihsaan loolu man mën naa ko wax ci olof ihsaan daal mooy nga wax ne nga wax baati seede yi da jëfandikoo ponk lislaam yi juróom julli koor génne asaka loolu mooy lislaam wax baati seede ashhadu an la ilaha illallah da julli da or da génne asaka aji Makka loolu mooy islam maanaam nag buñ ne iman mooy ñaar yooyu yëpp da nga koy def ànd ak nga téye ko ci sa xol loolu mooy iman wax nga baati seede yi yaa ngi jëfandikoo sharia bi ànd ak li ngay wax yaa ngi ko téye ci sa xol loolu mooy iman ihsaan mooy ngay def ñetti yëpp wax ko ci sa làmmiñ di ko jëfee ci say cër sa xol téye ko ci anam bi ko yàlla bëggee mooy al idyaanu bi hadihi salaasa ala al wajhi al matlub loolu mooy ihsaan moo tax yonent sax wax ne bu fa nit ki yeggee day jaamu yàlla mel ni mi ngi gis yàlla in lam takun taraahu fa innahu yaraak xam nga ne boo gis sax xam nga ne yàlla mu ngi lay gis ndax da ngay jëf loo xam ne anam ni ko yàlla bëggee doon ko jëfee te doo ci xool kenn ku dul yàlla loolu lépp looy jëf da nga koy jëf ni ko yàlla bëggee te doo ci xool kenn ku dul yàlla loolu mooy ihsaan loolu na maqaam na boo xam ne nii moom wax ko yomb na waaye yegg fa yombul moom yegg fa yombul moom moo tax mi ne man li may def maa ngi jéem danaa def ma shahada boo xam ne dinaa ci am kóolute mooy dinaa ko téye ci sama xol danaa fexe itam ba yàlla doo nga tax ma di ko wax waxuma ko ngir ragal dee waxuma ko ngir ragal ñàkk waxuma ko ngir dara
mooy shahadatul ixlaas lan laay seede ne allah yu'badu bil haqq ma'luhun siwa arrahman maa ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla muy rahman maa ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla muy rahman allah yu'badu ba dee di jaam ma'luhun ku ñuy jaam bil haqq ci dëgg siwa arrahman ku dul yàlla yàlla bëri na ay tur de tur yi moom kenn xamul nu mu toll ku dul moom waaye nag moom boo xoolee ñaar rek la ca faral da wax moom allah ak rahman yàlla wax na ci alquran ne arrahman ala arsi sawa arrahman allama alquran del waxaa ne quli doo la awi doo rahman bu la neexee nga woowee ma allah bu la neexee nga ne arrahman waaye ci des yëpp moom boo xoolee daanaka sifa la ci ñaar yooyu noonu waaye nag mën nañ ko tur waaye sifa la gën a jege ci ñaar yooyu noonu al aziz al jabbar al latif al mutakabbir al xaaliq yëpp boo xoolee sifa la ci ñaar yooyu noonu waaye turam yi dëgg-dëgg kay mooy allah benn moom ci teg mu ne bu la neex nga arrahman moo tax boo xoolee alquran ñaar yi doo nga lay faral la tudd da ci wane boppam mi ne quli don la awi don rahman bu la neex nga woowe allah bu la neex nga ayyamma tad'u fa lahul asmaul husna boo ci oo rek tur wa rafet la del wax arrahman allama alquran tur woo la jëfandikoo fii ne si war rahman ku dul yàlla mi nga xam ne mooy rahman rahman nag bokkul ak rahim rahman mooy yërmande ji yaatu goo xam ne ñëpp la ci dugal maanaam sifa la ci yërmande lamboo na ko waaye nag sifa yërmande ñëpp a ci dugg du nit du jinne du malaayika du malay rab yëpp dugg nañ ci du ko baax ku bon ñëpp ñi ngi dund ci ron tur yàlla ñu tuddee rahman dafa am lu ko uta rek arrahim rahim moom yërmande la joo xam ne nii ju yaatu la waaye lu mu yaatu yaatu daf koo xatal moom yàlla moom la wax ne wa kaana bil mu'minina rahima yàlla ne rahim dafa am ñu ko jagleel te mooy mu'minuuna yi dong moom la wax ci benn aaya bay ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina wala mu dee la waxaa ne yaani inna rahmatallahi wasi'a rahmati kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaquna rahma moom fu mu ko waxee wa rahim dafa am ñu ko jagleel bokkul ak rahman moom daf ci xajal ñëpp ne mën nañ cee dund man mooy yàlla mi nga xam ne jàll ëpp na anaay bi moo des muy am ayib ayib mooy loo xam ne sikk lay doon ci bind wala ci jikko wala ci melokaan loolu mooy ayib loo xam ne daal nit mën na koy sikkay ni ci bindam koo xam ne ñu ne maanaam benn tànk la wala benn loxo la wala benn bët la wala day soox wala cër bi dafa dee wala buy jikko ñu ne borom jikko ju bon la wala borom nangam la loolu yëpp ayib lay nekk ci mbindeef yàlla nag amul lenn loo xam ne ayib la ci moom man jalla an ayibin yàlla amul ayib wa an nuqsaani amul tam wàññeeku yàlla léppam lu mat la amul dara lu wàññeeku ci moom jëmm ji dafa mat dara manqué wut ci tur yi dañee mat dara manqué wut ci te yàlla dong moo am tur yu mat ku dul yàlla saw tur matut tey jii buñ ne diw sàngam alim la masalan fu ne buñ ne masalan buñ ne imam Faati borom xam-xam la tur woowu la maa am ne dëkkut fa de loolu wax la rek du borom xam-xam dañuy wax ne xam na as lëf waaye du borom xam-xam xam na dara la ñuy wax waaye du borom xam-xam borom xam-xam moom yàlla dong la moom buñ ne docteur Mbaye ko borom xam-xam la déedéet tur wa dëkkut fa dañuy wax ne xam na dara waaye du borom xam-xam moom yàlla dong la moom yàlla dong mooy alim waaye ku dul yàlla dañuy wax ne diw xam na dara waaye duñu wax ne borom xam-xam la moo tax maanaam ne tur yooyu koo ko jox ku dul yàlla dëkkut tur wa mu ngi fa waaye matut dafa manqué yàlla dong mooy ko xam dafa mat ci jëmmam ndax ku dul yàlla da ngay feebar da ngay opp da ngay dee kon yow sa jëmm ji dafa manqué saw tur itam melokaan yi lay jox boo xoolee du dëgg ci yow melokaan dëgg nekkut fa kuñ fi wax ne borom doole ga loo am doole am na lu të yàlla am ne moom dara coogut ko moom inna laa ya'jizu an rabbika min misqaala yàlla amul dara lu ko coog wa kaan inna laa ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp yàlla dara coogut kon yàlla dong mooy koo xam ne nii moom ku mat la ci jëmmam ku mat la ci ay turam ku mat la ci melokaanam ku mat la itam ci jaamu guñ ko war a jaamu kooku yàlla dong la mooy tax man jalla an aybin wa an nuqsaan kon lii melokaan la moom moo alif rahmatullahi da melalee borom bi subhanahu wa taala ci gannaaw boo xam ne mi ngi seede ne seede si muy seede ak li nga xam ne noonu la melalee seede si dafa bëgg muy seede soo xam daf ci am kóolute xam nga kóolute lu ma amut daanaka te dana ci ñëw ci kanam daanaka lu am de nit ki ngay wax loo xam ne ni wóorul la toog fi moom yàgg nga dégg ni ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko
waaye ashhadu an la ilaha illa gi nga wax wa ashhadu anna muhammad rasulullah amuloo ci la wër ne yàlla mooy yàlla loolu wax gi moom jaragul gaawee déedéet loolu moo tax boo ko waxee itam te yeggu la ci maqaam boobu noonu muslim dong la ñu tudd waaye kenn du la tuddee mu'min ndax dafa am maqaam boo war a yegg pour nga mën a nekk mu'min mooy li nga am li ngay wax na nga ci am yaqin te doo ci mën a am yaqin mukk na te xamuloo ko ndax nit mënta óolu lu mu xamut balaa ngay am kóolute ne yàlla mooy yàlla day fekk nga am ci xam-xam bu leer moo tax ba mu ne bil yaqin rek yóbbaale na ànd ak mu am ci xam-xam bu leer ne yàlla mooy yàlla ne na seede si muy seede ne yàlla la ñu war a jaamu moom am na ci lu ko leer ne yàlla la ñu war a jaamu lu ko leer loolu ndax dafa bokk ci fitra bi yàlla bindee doomu aadama wala daf ko dimbali ko ci alquran ak sunna ba am ci lu ko leer ne yàlla la ñu war a jaamu waaye ne daa moom am na ci lu ko leer ne itam mu ngi wax baati nag waxut ko ngir ngistal waxut ko ngir nafiq waxut ko ngir ragal dee waaye daf koy wax te yàlla dong nga tax mu di ko wax mi ngi wax ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala yàlla moom mooy rahman mooy yàlla mi nga xam ne nii amul sikk amul ayib yàlla amul sikk am man jalla an aybin wa an nuqsaan mi ne bokk na wa maa ngi seede ne am na xayra xalqi naka gi gën ci mbindee fi yàlla yi muhammadan mooy muhammad man muhammad mi nga xam ne jaa ana moo ñu andil bil bayinaat ci layu leer wal huda ak njub layu leer mooy diine ji ko yàlla jox ak njub gi nga xam ne la ko yàlla jox muy yoon bi ko yàlla xàllal mi ne muhammad moom rasuluhu yonente bi yàlla la ilaa jamiil xalq jëm ci mboolem mbindee fi ba mu ne jamiil xalq rek yóbbaale nit ak jinne yëpp dugg nañ ci ndax ku doon nit ak jinne dikk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci yow donte takaalif fi dugguloo ci waaye yërmande la ci yow yàlla wax na ci alxuraan maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas waaye wax na tam maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamina kon ñëpp dugg nañ ci mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yonent bi nag yàlla yónniwul la ci ñëpp moom fu ne Insa bu fi doon dundee ku ko topp ci ñun tim da nga def la neex rek waaye yàlla yónniwul Insa ci ñun déedéet Insa ci banu Israël lañ ko yónni Moussa ci banu Israël lañ ko yónni Daawuda ak Suleymaan ci banu Israël lañ leen yónni Saalih ci gir Samoode lañ ko yónni Loot ñu ngi ko yónni ca ashaabul fañ ko yónnoon nole ci dëkk boobu nekk Sodom Ibrahima dafa am spécial nit ñi ñu yónni Mohamed dong mooy ko xam ne ci ñëpp lañ ko yónni moo tax jamono boobu da ngay gis ne yónente daf fi da mën a nekk ñetti yónente nekk fi différent place ku nekk sa mission kenn bokk la morom te boo jàngee histoire Moussa bi ak Xadir Moussa nekk fi yónente Xadir nekk fi yónente Xadir rey nit ki Moussa ne ko tàngare mi ne ko Moussa sa xam-xam bokk da sama xam-xam nekkal sa affaire ma nekk sama affaire ki jote wuñ dara man ak yow waaw yónente la te moom diinam ji may na ko mu rey nit ki Moussa diinam ji may ko mu rey nit ki di seem xalim ba dem bënn gaale jàmbur gi Moussa bëgg ko mu ne ko wax naa ne Moussa lii sa yoon nekkut ci yow yaa nga fële sa mbir man maa ngi sama mbir bàyyi ma ak sa mbir nga dem ak sa mbir Moussa nekk yónente Haaruna nekk yónente Xadir nekk yónente ci nekk fi di same time kenn jotee sa morom dara boo gisee Ibrahima nekk na fi nekk fi Lóot Ismaïla nekk na fi di yónente Isxaaqa nekk fi di yónente Yaaqoob nekk fi di yónente Yuusuf nekk fi di yónente ñoom ñëpp ñi dajee fi di same time ku nekk yónente te kenn jotee sa morom affaire loolu daf daal mën a am ndax ñooñu dañu daan yónni ci benn famille wala benn dëkk wala aw goox ci lañ leen di yónni Muhammad dong mooy ku ñu yónni ci àddina bi yëpp ña fa des nee na koo ci topp da nga topp ci yaama neex rek spécial lu mel ne diinaay yahud ji moom kenn mënoo cee nekk kenn mënut cee nekk te bokkuloo ci famille boobu de banu Israël ndax diinaay famille la du diinaay pour nit ñëpp ak yeneen diine fii jaar yëpp loolu moo tax yonent bi dafa nekk rasulu ilaa jamiil haq bi nuuri wal huda wa diinil haq yàlla jox ko leer jox ko njub jox ko diinaay dëgg ji mi ne salla alayhi rabbuna wa majjada salla yàlla na tagg yàlla na puugaroo ca mbooloo mu koy ma alayhi ci muhammad rabbuna sunu borom wa majjadaati mu teddal ko baatab salla dañ koy firee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ koy wax waaye julli yàlla ci yonent bi mooy yàlla da puugaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy julli yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sanaahu fil mala'il a'la kon na ko imam Bukhari indi ci téere bi noonu moo tax li ñu koy firee ci olof yal na yàlla puugaroo yal na yàlla di puugaroo wala muy tagg alay ci yonent bi rabbuna sunu ba ma jaraamu teddal ko wal alu ak njabootam wa saxba ak ay sahabaam dawaa man goo xam ne day sax ba faw sarmada gu dappetoo mais wa baax du gannaaw loolu lépp nag haada nas ma woy yi fil usuli maa ngi ko bind ci cosaanu diine li man araada man haja rasuli ci képp koo xam ne bëgg ngaa jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon bi mu jaaroon ci diine
ku ci bëgg a jaar ne mën nga dimbali koo téere bii nii mi ne li tax ma bind téere bi nag dafa am samay mbokk taalibe yoo xam ñoo ma laajoon pour ma bindal leen benn nusxa bu tuuti ci wàllu aqida moo tax ma bind téere mais saala ni iyaahu ki ma sant ma bind téere bi nii kooku fu mu toll ci man mooy mënu may bañ ab santaaneem nit dafay am fu mu toll yoo xam lu mu la sant even soo ko mënu sax di nga ko def di nga ko jéem nee na ki ma sant ma bind téere bi noonu la mel man laa budda lii koo xam ne man ta ñàkk mukk min imtisaali su'lihil mumtasali man ta ñàkk mukk ma taxaw ci ab santaaneem lu ma sant ma def ku mel noonu moo ma sant ma bind téere loolu moo tax may jéem a foos sama bopp pour defal lu mel ni waaye nee na xam-xamam ak maqaamam warta yegg mu mën a bind ci tawhid nee na moo tax fa qultu ma ajisi maa ngi wax ci pour bind téere bi xam naa ne ku lottu laa ci li ma bëgg a def nii wa ma ishfaqi ànd ak sama ragal naa ne liñ ma sant dëgg-dëgg man feesuma place boobu noonu fi ñu ma bëgg a dugal man feesuma foofu noonu liñ ma sant itam wax dëgg yàlla maqaam boobu noonu man yegguma fa ci mën a bind téere boo xam ne dafay wax ci aqidatu ahlu sunna ak jamaa man sama bopp ragal naa sama bopp ne loolu mënuma ko waaye nag ak lu ma ko tële ak lu ma ragal nag danaa jéem ba yàlla xam ne jéem naa te itam mu'tamidan maa ngi sukkandiku alal qadir ci yàlla mi nga xam ne ku am kattan moo la kattanal albaqi yàlla mi nga xam ne daf feedes ba faw yàlla dong laay dimbali ko pour lii mën a sotti waaye nekkul na sama xam-xam bopp wala sama kattanu bopp wala sama man moom bopp wala sama xelam bopp déedéet waaye yàlla nag moom mooy borom doole yoo xam ne nii ku mu dooleel nga mën a dem comme niñ ko wax ne awnuka yaa mu'inu wa bika nasta'in sa ndimbal dong la ñuy sàkk yow mi nga xam ne yaay dimbale te yow la ñuy dimbali ko nee na mi ngay jéem pour dugg ci téere bi dimbali ko yàlla lii muqaddima boo xam ne daf ko indi muqaddima ni muy mel ab lal taali mu indi da ko tàmbalee téere bi incha allah ci dars buy ñëw ci la dara ñëw ci li nga xam ne moo ko tax a jóg ci téere bi ñu ngi taxaw foofu benn jëmmi jamaano di ñaan ci borom bismillah def ci indi dégg def ko ci yéen ñëpp li ci nekk njum te ñu ngi koy jéggalu yàlla di leen ko jéggaloo li ci nekk saab ñu ngi ñaan yàlla subhanahu boole ñu ko ñun ñëpp ñu ngi ñaan ci borom bismillah ni ñu ko tàmbalee nii yàlla nañu yàlla defal tawfiq bañ mën ko yeggale ci jàmm liñ ci jàng itam yàlla nañu ko yàlla barkeel te xam-xam bu barkeel mooy xam-xam boo xam ne jëfee daf cee topp yàlla nañu ko yàlla defal ma zalika ala bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim